mbokk yi salaamaaleykum dañoo ñëw rek ngir partager ak yéen benn xalaat boo xam ne dañoo def analyse fi réew mi toll ak li fi xew démb ak tey ak réaction yi nga xamante ne am na kenn fi waaye dafa am loo xam ne dama bëgg rek vidéo bi bu ci nit ñi jotee itam nañ ko partager ba ñëpp jot ci parce que li ma ciy wax du yàgg mbokk yi en mars 2021 dañ da am lu ñu doon xeex ni dañuy résister ndax injustice boo xamante ne dañ ko teg ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko gars yi jóg def ci lañ ca mënoon en juin 2023 gars yi dañoo ne waat dañuy résister parce que injustice boo xamante ne bëgg nañ ko def teg ko parce que boo xamante ne moo ngi am boobu ba tey depuis loolu nag am na ñuy tëj am na ñu ci kaso yi di def ay manifestations ay résistance yoo xamante ne soit c'est pour des injustices soit c'est pour ñu libérer ñenn waaye bokk tey kenn résister wuñ woote wuñ pour résister woote wuñ itam pour ñu libérer kenn dañuy ne dañoo war a jóg ñun ñëpp pour que Macky Sall quitte sa Macky Sall dafa war a jóg Macky Sall doit partir mandat am jeex na waroon fee toogaat un jour de plus il doit partir peuple bi ci boppam bu ñu amee seen film jóg ñoom ñëpp daal na dem day dem parce que peuple bi moo moom réew waaye peuple bu jógulee du dem loolu mooy la vérité donc on ne fait pas d'appel à la résistance on fait un appel pour que Macky Sall quitte ce pays là parce que mandat am jeex na amatul crédibilité amatul légitimité amatul mbooloo moo xamante ne moo ko war a mën a may mu toog ci réew mi te aussi il a fait un coup d'état haute trahison moom la Macky Sall def loolu nag bu amee duñ fi nekk naan résistance duñ fi nekk naan droit au vote man sama gëm-gëm laay wax yooyu yëpp Macky Sall li muy décidé na koo pare xeex la bu metti moo xamante ne moo fi am Macky Sall doit partir et le peuple doit exiger à ce qu'il parte loolu mooy la vérité aujourd'hui mais droit de vote c'est bien dañoo war a organiser élection c'est bien mais Macky Sall li muy décidé na ko te fi mu ne nii boobu ba tey bu ngeen seetloo te logique bu continuer loolu mu nekk la nekk parce que Macky Sall li mos a jóg ci logique boobu la nekk léegi nag seule possibilité bi nga xamante ne moom mooy s'offre à nous au peuple sénégalais mooy qu'on se lève ensemble qu'on se batte ensemble Macky Sall quitte ce pays là dafa war a jóg ci réew mi dem yoonam ñu jële ko fi dàq ko fi parce que moomul réew ñi mu àndal ak ñu tuuti ñooñu nga xamante ne amuñu dara xamuñu dara dul yaakaar ne mu toogaat fi falaat leen c'est des postes ñu téye ko ñooñu loolu donc tax ñu am taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu am kon mbokk yi Macky Sall na jóg amatu fi taxawaay te waratu fee taxaw te ñun ñoo war a am fulla am taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu war a am pour que Macky Sall jóg même nag li koy indi mooy rassemblement populaire ñëpp jógandoo partout lii daal mooy li nga xamante ne man moom laa gëm te moom laa gis te jàpp naa ne lu ci ñëpp jot ñëpp ñu partagé ko ñu taxawaay ngir Macky Sall jóge ci réew bi dans la diaspora ambassade consulat yi sénégalais yi am ngeen droit def manifestation manifester pour que Macky Sall quitte ce pays là mbir mi nekkatul ay naan résistance ay naan justice pour sàngam mbir mi mooy nous manifestons pour que Macky Sall quitte ce pays parce que c'est un incapable et finalement il a fait de la haute trahison, c'est un dictateur loolu mooy fulla gi nga xamante ne moom la ñu war a amee te jàpp naa ne noonu la ñu war a tax jërëjëf